ah mbokk yi doy na waar de doy na waar lool waaye li ma gis nii day fan yii bu dee grippe kese na ma jaaxal grippe kese dina ma jaaxal parce que daal gis naa ni daal dina ànd ak fièvre bu doy waar ànd ak biir bi daw muy jaare di ànd ak miir douleur articulaire yax yi crampe tànk yi ruux di metti ak mettitu bopp mu àndal fan yii surtout jaare bi man daal dama ragal ni yàlla bu di corona bi man daal xam naa ni te dama ne gars yi dañ ko ñëwoon tudd rek waaye li ma gis nii fan yii ñu ma gis ñëw adresse hôpital bari nañ ñoo def nañ ñaar ñi ñetti fan hôpital te da nga gis ku génn sax di ko ne sentir si ñi naa la sama dara saxatuma ñi naa dara xeeñatuma ah dama la gars yi dama ñu moom wax waaye li ma gis nii nañ si bàyyi xel bu baax te gën a prudent rek te ñu tegtaloon ngeen bàyyi wat sa xel lu ngeen si mën a jël daal jël leen ko rek ngir bu leen dal lu leen sonal incha allah jërëjëf